loolu nga xam ne moo de islam laa bëgg adduna bi yëg ne moo de defar nit ñi mais sariya defaratul kenn sariya ci boppam defaratul kenn parce que lu tax yàqu na ci jamono lu tax mooy jaam ñi dañoo bëgg de jëriñoo l'islam te duñ tegee ci dëgg te lépp lu dul laa ilaha illallah nag du dëgg man sang Cheikh maa ko wax lépp lu waay jël jëmale ko ci yàlla te du laa ilaha illallah la nga téyee du dëgg soo xeboo bët bu set nga dappetoo wàccee kaamilu alquran billaay soo réeree sekkare laa ilaha illallah sooy dee tàbbi safara lu mel ni midi laa wax nit ñi parce que lu tax mooy téere bi ci boppam moo la ne yaa ayyuha allazina amanu ittaqoolaha wabtaqoo ilay al wasila wa jaayidoo fi sabilillahi laxalakum tufliwoona Cheikh Rafal looloo ko yëkkati woon yow mi ma gëm te ragal ma na nga uti wasila bu la jotali si ci man téere bi wax la ko ba pare nga nar a xem ci téere bi yow doo tëj téere bi dem uti wasila kon weddi nga alquran te ki la wax ne bàyyi ma dem uti ko waxul la ci man nga koy amee mais demal uti ko la wax kon loolu képp ku ko liir ci téere toog ne wasila manta am bëgg a jël julli def ko wasila sa digganteeg sa borom doo àgg koor du wasila nataasaka du wasila dem màkka du wasila jàng alquran bi du wasila parce que alquran bi moom aaya na la boppam ne la demal wuti ko kon takk sëy du wasila sangu farata du wasila dox ak bokk du wasila saraxe du wasila aj màkka gi du benn wasila parce que aj màkka gi ñu de def dara du ci jaamu yàlla yàllaa ko bañ fal yaxrifoo rabba asal bayti la yàlla wax bul jaamu ji ci benn néeg jaamul yàlla borom néeg bi xanaa yàlla nekkut Sénégal xanaa yàlla dajut yow naka ngay nangoo ne yàllaa daj kapp fees dell manquéwul fen ñu ne la jaamu ko yàlla ne la nahnu aqrabu ilay min hablil warid maa la gën a jege sa buumu xol gi xanaa gëmatu la yàlla comme moo la gën a jege sa buumu xol gi nga bëgg koy jaamu lam la bëgg a wax mooy ku génn sa bopp dootoo ma jaamu man yàlla te looloo am parce que suuf sii ñu de sëgg gi de siggi waxtu jullee koor yi ñu topp nit a leen gën nit moo gën loolu parce que yàlla daf ne lu ma amal nit a ci gën kon nit a gën malaayika yi nit a gën julli nit a gën koor nit a gën natt asaka nit a gën dem makka nit a gën téere alquran bi nit a gën yooyu buñ jël suñ bopp yàlla tànnal ñu suñ bopp ñu bëgg a xarab suñ dund bi ñun kon ñu tardé kon xarab sa dund bi moo de lan nga ñëw dugg ci lislaam réeree laa ilaha illallah ne na nga jaamu yàlla du dem yónnent yàlla Muhammad moo ne laa ilaha illallah miftaaxul janna mooy caabi ajana kooku Muhammad a ko wax Muhammad moo ne tan ma xenul xuloo bi sikri laa képp ku bëgg sa xol set jàppal tudd yàlla ñu ne ko ak lan mu ne alaa bi sikri laa tan ma xenul xuloo lépp lu du tudd yàlla mënta setal xol te yàlla moo ne yawma laa yanfaxu maalun wala banoona illa ma atalaahu bi qalbin salim yawmal qiyaam laaju ma leen alal laaju ma leen doom laaju ma leen dara lu dul ku ma andil xol bu set loolu yàllaa ko wax su fekkee ne nag yàlla daf ne laaju ma alal nga dagg bi dem màkka ne yaa ngay jaamu yàlla te jàng aaya bi weddi nga parce que alal nga ca def nga tabax jàkka ne jaamu yàlla la weddi nga alal nga ca def nga tabax jumaa ne yaa ngay jaamu yàlla weddi nga alal nga ca def